asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm ngir campagne bu amul benn fitna fexe it ba jour élection yi ñu daal di koy defee ci jàmm loolu moom moo tax ba démb ci ndajeb conseil des ministres njiitu réew mi daal di woo képp koo xam ne da nga nekk ci langu politique bi ngir ñu bañ a yee fitna googu saxu culikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne yeewu na bu yàgg te nag nee na sarax ci biir campagne bi ndaxte daal di nañuy nemmeeku ca fan yu njëkk yi ba démb ne am na ay xeexoo yu bëri yoo xam ne daal ñoo ngi koy nemmeeku ci wàll gi ni mel su naataango yi duñu xamal ne fa li nga xam ne mooy ca Géejawaay xeexoo amoon na ci diggante waa Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Mbuur mu amoon ay xeexoo ci diggante ñu far ci ginnaaw Sira Ndiaye ak ñi far ci ginnaaw Abdoulaye Tall mu amoon it yeneen ci ay xeexoo yoo xam ne it nemmeeku nañu ko fa li nga xam ne moom mooy ca Dagana culikaay bii di Tribune di ñu xamal ne ca Ourossogui Kër Massar Yoff foofu it amoon na ay xeexoo te it dañoo daal di singali sax ay candidat wu gëm sa bopp ca Grand Yoff kenn ku nekk ci ñi saytu kaaraange waa gëm sa bopp moom it dañu koo jàmpaaka ñu ne déet ni waay fa li nga xam ne moom mooy ca Kaolack xeexoo amoon na fa ba sax procureur de la République daf cee mujjee dugal loxoom ginnaaw ba ñu daal di sonale kenn ku jege kii di Serigne Mboup autolikaay yi di Tribune ak Sud Quotidien daal di gis kon ne fitna moom dugg na bu baax a baax ci biir campagne bi autolikaay bii di Vox Populi di leen ci feelu di leen xamal sax ne démb ci diwaanu Mbàkke amoon na ay xeexoo ci diggante waa Yewwi Askan Wi ak tamit waa UCS mu am ñu bëri ñoo xam ne dañ cee am ay gaañu fii ci biir Dakar këru Pape Diop dañu ko attaqué ca Mermoz ñi nga xam ne ñoom ñoo far ci ginnaaw Zator Mbaye ñoom it ñu ngi doon amal ay xeexoo ak ñi far ci ginnaaw Bayla Gueye te pourtant waa CUDIS ñoom bu yàgg nag la ñu daal di jóg ngir fësal benn charte goo xam ne buñ ko xaatimee dinañu fexe daal ba lépp lu jublu ci wàllu fitna ñu daal di koy fagaagal tey ji sax ci alxames gi la ñu fas yéene nag génnee seen charte de non violence googu di xaar nag képp kuy leader politique daal di koy xaatima culikaay bii di critique ne ñëpp nag ñu ngi xool ci côté ki nga xam ne de moom mooy Ousmane Sonko ndax moom sa njël benn la daal di xamle woon ne du mës a xaatim li ni mel ndax soppi na doxalin soppi na xalaat am déet li ci kanam rawali gët ba léegi ci wàllu élection locale yi dañ ciy jukki ak culikaay bii di enquête tey jii di ñëwaat ci yenn ci ay maire wala boog ñu nekk ay candidat bëgg a nekk maire te nag jànguñu ci français wala boog jànguñu ci arabe culikaay bii di enquête di ci lim ñenn ñoo xam ne am na sax ñu nekkoon ci ay boppu mairie ak ñeneen ñoo xam ne tey jii ay candidat lañu li am ba des moom mooy ne ñoom même su fekkente ne jànguñu seen ambition rëy na bëgg nañu jëmee seen gox yi fu sori wante ndax seen ñàkkum jàng googu nekkul leen di gàllankoor tey jii culikaay bii di enquête ci la daal di amal ab gëstu xibaar bu neex a ngi nii ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ASP yi di agent de sécurité de proximité ndaxte démb ci ndajeb conseil des ministres culikaay bi di Le Soleil mi ngi ñuy xamal ne njiitu réew mi daal dinay jël décision ne ñoom seen contrat dinañu ko yokk ci diirub benn at rax ci dolli dina am sax statut bu yees goo xam ne dinañu leen ko jébbal loolu sant na ko joriñ gu ñu dénk wàllu biir réew mi di Antoine Félix Diome ngir mu amal ko fii ak njeexteelu weeru juin bu atum 2022 ñu desandi ak culikaay bi di Le Soleil daal di wax ci mbas bi di Covid 19 ndaxte léegi mën nañu wax ne ñi ñàkku woon ñaari yoon mën nañu dem ñàkku jiwaat loolu yëpp ngir gën a mën a xeex mbas bi di Covid 19 culikaay bi di Le Soleil mi ngi ñuy xamal ne ministère de la santé moom moo daal di joxe dogal gi ni mel ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkkuwul culikaay bi di L'As mi ngi ñuy xamal ne mbas bi di Covid 19 rawatina nag variant bu bees bi di Omicron ñoom la gën a sonal ñi nga xam ne it saa yu ñu fekkente ne gis nañu ne am nañu feebar bi wala boog am nañu lu koy mandargal ñuy dem di jëli ay antibiotiques culikaay bi di L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne ñooñu professeur Moussa Seydi ma nga leen di artu di xamle ne antibiotique buñ la ko bindulul waroo ko dem daal di jëlal sa bopp loolu mën na tax sax bala ñuy séentu ci xeex ga ñuy xeex jëmale ko ci wàllu mbas bi di Covid 19 duñ ko ci mujjee am ñu daal di wax ci mbirum Miss Sénégal mu nekkoon ab coow lu fi juddu woon doon na lëmbee temps yooyu culikaay bi di Libération mi ngi ñuy xamal ne ba léegi pënd bi wureegul ndaxte brigade des mœurs ñoom ña ngay wéyal seen enquête déglu nañu kii nga xam ne moom mooy Fatima Dione moom mi nga xam ne ci moom la lépp tàmbalee ak tamit yeneen i Miss kii di Aminata Badiane moom it daal dinañu koy déglu ak ñeneen ñu bokk ci biir comité d'organisation bi jeexale ko culikaay bi di Rewmi Quotidien ma ngay ñëw ci benn mbir bu doy waar ndaxte benn waay goo xam ne ba mu takkee jabar yàggul moom nag dafa bëggoon di wéy rek di neexle ak jabaram bëggoon am xaalis gu mu ko terale xaalis gu bëri goo xam ne daal dina tax ba seen sëy gën a gunaandaat ngir li ni mel mën a nekk loolu moom moo tax mu dem sàcc ci benn dépôt wu commerçant chinois sama jëntal go ñu daal di koy teg loxo waa jooju sàcc na ci lu tolloog téeméer ak ñaar fukki robe ba ñu ko tegee loxo nag caabi
féete na ko gannaaw ñu ngi ko doon jugé démb ñu war kaa tëj ci lu tolloog juróom benni weeru kaso goo xam ne daal benn weer dong la ciy tëdd lii moo nekkoon wax julikat yi li gën a fës ci biir autorité yi ñu leen di ñaanal njeexte lu bës ak jàmm